سواه إنما القول قوله بنى قبة الإسلام بالوحي داعيا إليه جميع الناس قد عم ظله قديمك هذا في باريس معوقا. famille bi d'abord ci taxawaay ak nag ci jëlaat cër yëpp tegaat ko ci loxo Youssou Ndour waaye nag dafa am ay docteurs yoo xam ne yàlla dafa def mu jaaroon ci seeni loxo ñu ne nañu leen gërëm sant leen ñoom tamit ci taxawaay bi ñu am professeur Niang docteur Touré professeur Mbaye Nicolas ak waa clinique Madeleine ñëpp docteur Gaye mi nekk réanimation ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi. asalaamaaleykum ñu ngi yëkkati ay kàddu ñu jëm ci lii nga xam ne moom la ñu yeewoo tey muy naqar muy tiis muy itam lu bette ji ni Mamadou Mbaye dem na ndaw mu doonoon koo xam ne liggéeyal na réewam ci culture liggéeyal na Afrique ci culture ci cosaan ak ci aada man nag Mamadou Mbaye Jimi suma rakk la maa ko yar ndax ñoom El Hadj su ba tey ñu di jox ko dama nekkoon ci télévision bi def hommage moo tax ma yeexe ñëw muy dugal koo xam ni ci wàllu ànd dafa am solo ànd nag ba liir ba waddee la ànd am ak moom ba keroog muy dem ba mel bi su tey kon as góor bu jëfee te jëf lu rafet àndi kooki góor bis bu amee nanu woo ña ko fekkee ñu seede ndax seede ka xam Mbaye Dièye jox la kàddu bi. jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp naan asalaamaaleykum ñëpp ñi fi teew góor jigéen mag ak ndaw mbokk xarit ñu ngi leen di jox loxo di leen nuyu di sant yàlla julli Seydina Mohamed bi mu ñu mayee ñu fekke ba lii yegg si dal sunu kaw waaye ñu dellu di ko sante yàlla ndax kat yàlla mooy yàlla moom rek moo ko mën keneen mënu ko di nga yeewu muy weeru koor nga ubbi sa frigo baar xool lépp sedd guy kenn nekku fa nga tëjaat am na ko tax te kooku tax nag moom moo dogal li dal sunu kaw kon mbokk yi xarit yi am di jàmm yi famille bi di famille yu Mamadou Jimi ses enfants ay soxnaam ñu ngi leen di massaw di leen ñaanal gi di sunu borom may leen xolu muñ li ñu fi dajale nag bu ñu sañoon daje bi doon beneen daje waaye caabi la boo xam ne buntu kër gu ne dina ko ubbi gën a bees lay fi am rek kii dal jóge ci ñun nag doonoon ku baax ku yiw ku àndoon ak yar ku doonoon taalibe jullite woon fonkoon boppam fonk liggéeyam fonk njabootam ñu xamoon mooy kan mooy Mamadou Jimi Mbaye ñu cheminé sillonné monde bi ensemble waaye terewul liggéeyam mu teg ko ci yoon rek daan ko def normalement kon bu ko yàlla jëlee nag am nan pour wax quelques kàddu mu bañ a gudd ci ay seede li Pape Babacar wax dëgg la ak moom man mi ak Ousseynou Ndiaye ak Assane Ndiaye kon Pape jërëjëf Baba man ni ko Pape Babacar waxee jërëjëf au nom des artistes ci turu musiciens yëpp duma wax Super Étoile les musiciens lay wax artistes yi
kilifa yi fi teewal fi culture jërëjëf. beneen bi docteur yi la ñu waroon def nañ ko waaye docteur bu mag bi mooy sunu borom ñu ngi leen di jaajëfal. beneen bi day jël rek kon Youssou jërëjëf. Super Étoile yëpp ñu ngi la koy delloo di la jaale yow di ko jaale ñëpp parce que koo àndal épaulé nga ko jàppale nga ko ba mu sori. kon nag massa biñ la xoolee démb ak tey gis nañ ni tu as battu nekkuloo fi da nga toog rek waaye ki fi jógee yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na doxal toog ci àjjana yi firdawsi. am nañ yaakaar sunu borom moo ñu sàkk moo ñu moom moo ñu wàcc ci suuf dañuy delluwaat ci moom nag waaye am nañ droit ñaan ko it ñu fi des yàgg fi. kon daal Mamadou Djimé yàlla na doxantu ci àjjana yi firdawsi. jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi. ni ko Mbaye waxee ñu ngi nuyu ñëpp di dellu nag di sant yàlla ci li mu def parce que lii yàlla rek moo ko mën. yàlla nag bu defee lu mel nii doomu aadama sant rek moo ko war. maa ngi fàttaliku yàggul bi ma demee kër Babacar ñu ngi waxtaan ci Djimé te dégg naa léegi ci interview bi su doon def si biir di jaar ci loolu mooy particularité bi nekk si Djimé Mbaye en tant que musicien. yàlla moo ko may mu cultiver ko ce qui veut dire que nii dafa indi lu bare pour la musique africaine ak la musique mondiale. parce que ku ànd ak macha allah ak Youssou pendant 40 ans. ànd perte koo xam ne qu'il a beaucoup apporté au Super Étoile. Et le Super Étoile est une référence pour la musique africaine. mais man li may dellu ci Djimé mooy doomu aadama bu baax la. Nord Foire la sama kër nekk. Djimé depuis bi mu ñëwee Nord Foire ma nekk Nord Foire muy julli tabaski muy korité mu muy jiitu ci sama kër ñëw siyaare si ànd ak doomam El Hadj. benn saa yi ma ne ko Djimé war nga toog sax man ma ñëw mu ne yow yaay mag balaa may rey sama xar damay jaar fii ma siyaare la. kon su ngeen waxee qualité humaine yi mu am mooy naka lay sauvegarder doomu aadama bi ko yàlla booleel loolu mën naa ci teg kàddu nu Djimé il est exceptionnel. ni mu mel ak nag ak ay cousin ak ay cousinam parce que damay liggéey ak ñoom muy Bakane Seck muy Bada Seck ak ñu mel ni ñoom Djimé dafa yaatal sama diggante ak ñoom su demee bay bëgg a ñaaw day ñëw sax wax jëri loxo kenn su ko fen te du soppiku. sa maam Serigne Babacar Sy dañ ko wax mu ni duma xar guro ñu ko tax mu ni ñaar ñu am na duma leen tàggale ñu di waat tekk mu ni guro bu weex duma ko xam ko ndax boo ko defee sama poste bu soppeeku ñu di waat tekk mu ni duma bàyyi sama bonnet carré bi parce que moom mooy sama wóllëre ñu di waat tekk ba ci yàgg mu Serigne Abdou Amin ak ñeneen ak ñeneen fee mu jëm moo dàq fi mu jógee leen rek la ñuy ñaan mooy yal na ko yàlla may jannatil firdaws yal na ko yàlla defal man ki ma ci dee yërëmuma ko xam nga kan lay yërëm ki mu bàyyi mbokk yi nan bàyyi xel dee boo yëg see xool soxnaam si xam ne àdduna kër la boo xam ne kenn tëggu fi may jeexale góor gi si la Hadj Malick ba doom ji Alaaji Mansour dafa ne ci sàkket wi du weer di dégg ko yuuxu dégg sar xolle mu ni laajal ma loolu la xew ñu ni ko ngénte la mu ni déet danoo juum dëj la ñu ni ko bàyyi Mansour déet dafa am ngénte mu ni dëj la ñu ni ko tax mu ni ñi ngi tàccu di sar xolle lee mu jooy diggante jooy nag ak ree dara xañ fa dul jàmm képp ku fi toog yal na yàlla faj sa aajo ñi ngi ñaan yàlla nag ci barke yonent yàlla Muhammad Djimé ñun wér nañu ni ku bëgg maam Cheikh Seydi Hadji Malick wér na ni ku bëgg Serigne Babacar Sy la
te Seydi Hadji Malick dafa wax ca armée li Tiwaawan yam xal xuus mu ni maa ngi giñ ñi sama taalibe bu duggee biir bàmmeel photo bi ñu koy njëkk a wan ci biir photo gam bàmmeel ni ko kan nga mooy day am possibilité wax mooy ki muy wax nga njëkk a wax mooy yonent yàlla Muhammad yàlla ko yàlla defal yàlla nañ ko laaj ban téere gën ci téere yàlla na wax alxuraan ban diine gën ci diine yàlla na wax ne diine alxuraan lim doon liggéey ci tarixa bi ak mag ñi ak mboolum umma islam bi taxawu ko moom it mu xam yoon bi mu war a jaar xam ne fii boo bëggee yegg li lay yeggal dëgg-dëgg mooy nga fonk say waay mu ci exemple yàlla na gën a yàgg allahumma amiin ndeyam ja baayam ja ñëpp lu ñu bëgg ci loolu lay ne moo tax moom day dox di dem te incha allah ñi koy ñaanal ñoo ëpp ñu koy xalab ñoo ëpp ñu koy xalab ñun ay moroomam lañu xam na ni yor nañu ay kër xam na ni ñi ngi yëngu waaye saa yu nu jullee boole ko ci ñaan gi mu yàgg fi ndax référence boobu mu nekk nag ba tey mu yegg si fii mu yegg si yàlla dëggal ko ba mu yegg si fii dañuy ñaan nag suñu borom mu gën koo dooleel gën koo taxawu ba lépp li topp ci ginnaawam yàlla may leen xolu muñ te ñu àndandoog moom jàppale ko Youssou kàddu gaa ngi macha allah. jooloo yi la ko yëngal yëglewu na jooloo yi la ko yëngal yëglewu na waaye nag loolu boo ko defee ci sa askan sa biir ba bu gis jotee foog ñu wax la ña ngay fay te xamoo leen ña nga dimbali te yëgoo te gisoo leen ak ña nga àndal boobu ba tey te bàyyi woo leen te nit ku ànd ak nit mu toll wala nga toll asalaamaaleykum maa ngi nuyu képp ku fi teewu di rafetlu bi ba léegi ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci sunu waaj lu am importance nan ko ñaanal maa ngi jaale njaboot doomam yi nga xam ne moom la fi bàyyi di jaale yaayi doomam yi ñu soxna Awa Gueye ak soxna Aïcha dafa am 3 semaines ma fekk ko fii mu nag Mbàkke ju ñëwaat mu ne ma bu njaboot gi tas loolu moo doon préoccupation mu ne sama njaboot bu mu tas mukk kon nag yéen kàddu yooyu nga xam ne seen baay xam ngeen ni man seen baay la moo ko waxal mi ngi ci dëgg maa ngi ci du ma ko waxal lu mu waxul na ngeen bokk ndey bokk baay rakk topp ma loolu la ma Jimi dénk Jimi nag mënuma wax ci moom ndax contribution bi nga xamee ni def nañ ko ci wàllu culture ci wàllu musique Baaba Maal wax na ko léegi ci monde bi Jimi joué na ci rôle bu am importance bu mag a mag a mag da ngeen di dégg Jimi Mbaye parce que ñun ñëpp ku ci nekk tout tànk di nga am koy séen muy sa référence mais dama faral di wax ci concert yu mag yi di leen wax ne que moom de Jimi Mbaye lañ koy dàkkantale waaye Mamadou la tudd référence am moo doon Jimi Hendrix xam nga
Jimi Hendrix fi mu toll ci instrument bi mu yore ak li mu fi bàyyi nga nopp tout tànk jël ko référence da nga góorgóorlu waaye li nga xamee ni moom moo ci gënoon a doy waar mooy il n'a pas fait comme Jimi Hendrix moom moo doon référence am mais deful comme moom